يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم. Alaaji Yoro Faye ak soxna Xadijatu Ñang li ci yiw ak njëkk yàlla na leen fekk fa ñu tëdd ndax ñoo ci yar seen njaboot xadara bi Alaaji Yoro moo ko fi sampoon àndoon koog mag ñi waaye tamit Wolof yi dañuy wax ni bàyyi lu mat bàyyi ku mat a ko gën bàyyi lu mat bàyyi ku mat a ko gën dafa mel ni loolu ki ko moom te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni yii ab jullit war a bàyyi gannaaw ñaan ko yàlla doom ju baax ca la tabax jàkk ca la jëmbat garab ca la gasub teen ca la waaye dafa mel ni xadara boobu nga doon wax léegi Cheikh Al Khalifa sa mbokk mu baax mi muy Alaaji Daam relève bi nga xam ni mi ngi ko jëlee ca mag ña te bàyyiwu ko ku ne xam ne jamono fi mu toll lépp loo dul def te yàlla taxul da nga ca gaaw génn te bis bu ne moo ko seexam bi Mouhamed Dia ak mbokkam mi Mouhamed Seck ñoom ñooy ubbi xadara bi saa su ne kon ñi ngi koy ñaanal yàlla Alaaji Daam ñi ngi lay ñaanal yàlla li ko firndeel rek mooy sunu doom ji fi doon jàng léegi ayaati ñoom ñëpp ak ay magam yaa ngi leen yóbbu ca daara ja te loolu defe naa ni ku bëgg yàlla noonu ngay bëgg yàlla loo am nga jox ko ko te yóbbuwoo ko rek moom ay rakkam fii tàntal nga leen bi ñu wàccee alquran bokk jullit yëpp fekk ko nga teral ko fii moo ki magam danaa wax ni invitation yëpp neex na ma waaye bi ñu mujjee def ca Dakar keroog ñoo ko ànd ki jëloon champion du monde ci alquran muy Mouhamed defe naa ni Diallo kii Diallo ca méridien président lañ ko recevoir keroog ñoo ànd léegi mu mat ñaari at wala ñett at ci ginnaaw keroog moom mi doon jàng alxuraan ma nga ca balcon yi ca kaw waa ak waa daara ji yëpp keroog bis ba gàtt waaye bokkoon na ci ñi nga xam ni waroon nañoo jàng alxuraan keroog kon loolu mbégte la ñu leen di wax ni Serigne Aliou Diaw yow it li la ci mbokk yi seere rek lii la say bokk xam ngay mbokkum Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu
sa woy jure taxawe woon ko loolu it nga taxawe ko ànd ak ku baax muy Seydi Idriss Alaaji Idrissa Gay waaw ngeen am kóllëre lool te dara sosu ko lu dul bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg Seexu Tijaani ngeen ànd ko it seen jigéen yu baax ñi wax ngeen ko sànq Alaaji Daam mooy borom kër gi ay jigéenam la fi nekkal waaye ñoom it ñuy jigéen yoo xam ni tamit fu yàlla taggee ji góor gu baax tagg na fa jigéen ju baax ma nga ca suratul ahzab inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat walxaanitina walxaanitat wasadiqina wasadiqat ila axiri aaya waaye ci ba la mu mujjee ci aaya ba dafa wax ni rek góor goo xam ni sàmm na ñoŋal boppam ci lislaam ak jigéen ju ñoŋal boppam ci lislaam bu ñu faatoo dama leen di boole dugal aljana loolu la yàlla wax ca aaya ba kon dafa mel ni yàlla wërsëgale nu loolu ndax it nag nit mën naa wax ci lu baax waaye tànk moom fu mu dem borom bëgg na faa dem boole kook di ñàkk seeni alal am ngeen nag ay kilifa yu nekk ci seen kanam li ñu leen yéene ngeen yéene leen ko ci wàllu lislaam yàlla na leen ko yàlla dolle may حمدا يوافي بأنعام لنا وفورا لربنا والكافي زيد بن محمد وسليا يا إلهي وجزيا وأنا محمدا نبيت بالخلود ودوائها دونك وعافية الأبدان والسلايين وسبحان صلى الله عليه وسلم سترندو كوكوي روح الوجود سوبي في الفلوس مصطفى سيد الأكوان تموي رسول الله شيخ محمد النبي العروب فتح القدس وجبين سميهما على نبي وعليه سلام سيد الحياة ليل العروبة خالد رجبين ثم على نبي وآله سلام ربنا دائما سن الحياة ليل العروبة خالد رجبين ثم
نبي وآله سلاما فالنسي بجي من عن عاتر بخير خيل وآخر اسم شجر على نبي وآله باخر خير وآخر اسم سجار على نبي وآله سلاما سنين خيجك على الملائكة أبواب السماء فتحات زوجنا ku def nii yàlla nga ziyaar yi nent bi loxo ci kaw ya Rasulallah kuna bi jaral kuna bi jaral ay kuna bi jaral fondation bi lay wayal kuna bi jaral kumu jaral kum ko ti jaral jug leen ñu màggal Mamadou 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 ku mu jaral loxo ku nabi jaral ku mu jaral ku mu jaral loxo suppi Sëñ Babacar Si Seex Maray wa suppi Sëñ Babacar Si suppi Sëriñ Saliou suppi Sëñ Saliou yoxo suppi Sëñ Saliou loxo ku mu jaral ay cutu nabi jaral loxo ku mu jaral ku mu jaral loxo Ya Rasulullah Ya Rasulullah wow Ya Rasulullah def leen ni Ya Rasulullah Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam Ya Rasulullah ana ñu bëgg Yonent bi Ya Rasulullah fondation Sëñ Babacar Si lay wayal Ya Rasulullah ana ñu bëgg Yonent bi loxo ci kaw Ya Rasulullah fondation Sëriñ Babacar Si lay wayal Ya Rasulullah ana ñu bëgg Sëriñ Babacar Ya Rasulullah fondation bi man de yéen lay bëggal Ya Rasulullah ana ñu bëgg Yonent bi Ya Rasulullah fondation bi man de yéen lay bëggal Ya Rasulullah salli wa sallim ku def ni yàlla nga defaat nii déwén yàlla nga siyaare bi Seydina Muhammad
حبيبك خير الخلق كلهم واغلن يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبيات وقد أتى 60 مميات فرج بيا كربنا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وهذه بردته المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واغلن واجد لعثمان ذي نورين من كمل واجد لعثمان ذي نورين من كمل واجد لعثمان ذي نورين من كمل له المحاسن في الدارين والزهر مولاي صل وسلم أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ma fekk ko ca palaasam yàgg na xool naa ko xam ni xaw ma mais bi mu may xool cofeel gaa nga ci rasulullah mun ma yow dafa mel ni xam naa la man naan di te ni ko xëñ na xam nga ma mun ma gis naa la télévision ma ne ko ah kañ la mu ne ma yàggul ci TFM gis naa la sama xel dem ci nguur sañ may jaawateel ma ne ko mën a ñu fasante kóllëre ñu gàmmul ko këram mag alaaji duudu mii bés boobu laa ko booleeg alaaji duudu ñu xamante loolu yi rafet fondation bi dox loolu yi rafet ba tey jii loolu yi baax yal na yàlla gën a baaxal Babacar Sy mii ngeen tuddee fondation bi kenn du moom ku bëgg a mel ni moom da ngay diig ndax jekk na démb jekkal ñi fi jekku lool ëllëg day jekkalaate te ba ëllëg bu ñu jekkee yomal xiyaam di nga xam ni sama turandoo du waaja bokk ca waaja nee na ma tuddee ma Babacar man ko mënoo koo tudd ndax Jean Pierre nga tudd man Babacar Sy lañ ma tuddee mun ma nañu weccoo tudd man ko déedéet kuy weccoo la nga moom boo ko bëggoo ko man li ma bëgg maa ko moom sama baay Babacar Sy Mbaye la ma tuddee si خليفة شمس الدين وارث مالك الكسوف والكارمة لا إله إلا الله نخمو كفي كده يا كارسين بابكر علي بوي مثل سامبينار ديوانو سامبينار شوفوا دي سامبينار كويا كارسين بابكر في جوال دخل كوما أبيا لغا دخل ku toog xam Babacar Sy la wax kenn ka képp ka rekk ka dong ka borom bone kaara ba wéngalu ko sengalu ko jëngalu ko fa mu ko tegoon daaw ak daaw jéeg ren fa la ko teg ëllëg yoom la xiyam bone kaara ba lay dekkee ñu ne ko tax mu ne ko lëre rek xalifatu sams lii nii Cheikh nee na ko fal asru asruka in amarta fala turi illa muxiran mudiman sabahan bukratan wasila aywa ana soppe Serigne Babacar Sy ku yaakaar Serigne Babacar Sy sa xol yal ñu màggal xalifa sama sopp sa diine waarisu maliki ki ngeen yaakaar kooka la Cheikh nee na ko bu ëllëgee yomal xiyam ay waay jërëjëf Diop waay Diop Ndiaye loo ci wax baax nañ Diop Ndiaye Diop waa kii du sama xarit ba borom kër sëy ba ngoog est-ce que Chamsuddini Khalifa Sylla Ngari Cheikh gis nga man jaabante bi daf may neex moo tax buy ñëw du ma bëgg mu dakk damay bëgg muy déefil ak jigéen ñëpp déefil ak jox xaalis ci gën
barke Cheikhou Tidiane ah si la ngaari la président Macky Sall maquillage Sall quand il rombe tout il maquillage tout et tout maquillé wu Khalifatu Samsuddin jagal Khalifatu Samsuddin Khalifatu Samsuddin Khalifa Ndiaye yow wóor na la ni Serigne Babacar la ñu tuddee yow leer na la man Babacar Si lañ ma tuddee ñoo yaroondoo jàngandoo ca daara ja màggandoo ñu màggandoo ñëw jamono di dox ba yàgg ñu ne capp fondation Serigne Babacar Si Babacar di ànd ca man ma ñëw àndaat ca ngay teral fondation bi di leen jox ay dërëm di leen jox ay saakuy ceeb di leen jox ay gàtt ñuy rendi di yëkkati ay fukki juróom di leen ko jox lépp ci Serigne Babacar Si moo la jaral lépp loo amul ci moom Serigne Babacar Si jaral na ko Khalifatu Samsuddin jaajëf sa waay sa waa jàngoo koy ku ko bëgg rek ku ko bëgg rek ku ko taxaw Cheikh Al Khalifa yemul ca loola xoolal déggal ñu ngi may sa tool déggal loolu waay déggal loolu waay jiit Khalifa jiit waay Khalifatu c'est pas possible c'est pas possible Khalifatu Samsuddin yàlla fay la Khalifa li ngay def ci gërëb bii yëpp yàlla la ko yàlla fay ci mbaaxu Seydina Muhammad waaye nag laaxar wa sa yaay ji baax ja sunu yaay ja da daan teralaate loolu fekke naa ko démb tey doon a dikk yaa Khalifatu soppe sëñ Fallou Mbacké ngoog góoru kër yàlla nga góor Cheikhou Khalima ngoog sama jigéenu bopp nga sunu jigéenu bopp sunu jigéenu bopp la jërëjëf yàlla fay leen Khalifatu Samsuddin Cheikh Tidiane nee na ko boo liggéey yomal xiyam la ñuy xam sa taxawaay ba lan la woon sa àdduna ñu ne ko lu tax mu ne ko àdduna bi fexe nga ba ñoŋal nga deret ji nawal diini ji noo tarixa bi yow Cheikh Babacar Si Babacar Si yow yaa ni tarixa bi ku ci dul baaraam ma dul la baaraam ñu ne ko lu tax mu ne ndono ji ma yàlla jox moo dis ndax ñetti ndono laa yor man Babacar Babacar Si nee na ñetti ndono laa yore man Babacar ñu ne ko ban xalifa nga yor Babacar Si nee na rasulullahi la ma yoroon man la ko jox man Babacar Si nee na rasulullahi la mu yoroon man la ko jox man Babacar Si nee na Cheikhou Tidiane la mu yoroon man la ko jox man Babacar Si nee na sa maam Seydi Hadji Malick la mu yoroon man la ko jox man Babacar moo tax mu ne ñetti xilaafa yooyu yëpp man Babacar la yàlla jëkk ci samay loxo bu ma laman juróon sax du tere ma doon sax xalifa Cheikhou Tidiane ci kaw suuf bu ma séeréer ba ca laman séeréer ba juróon sax du tere ma doon Alaaji Malick ci kaw suuf xanaa xamoo ne yow Cheikhou Tidiane xool Cheikh moo ko doon laaj muy tontu Cheikhou Tidiane Cheikh borom ruq ba laa wax moom la Babacar Si doon tontu xam nga lu tax Rasulullah dana ko ki ñaata mouchoir la téema koo fompondo wala par benn laa koy def waay kii ñaata mouchoir la damay jël benn bu jeexee ma jël ba ca des mbaa ma maase la ndoo lépp muy maquillage sama maquillage yi lépp baax ndax léppay dox tout va bien quand tu vas à Tivaouane tout va bien mais quand tu t'adresses à Marème Faye Sall tout va bien elle est la représentante de Marème Faye Sall donc inna rasula bi xadril mursal yaxtakimi toogaay bii nga toog toogaay soxna Marème Faye Sall la accompagné
accompagné par des grandes dames. Et puis les grandes dames sont habillées de vraiment de très belles là. La ñu waxoon ne derrière tout un grand homme il y a une grande dame. defar ma mbaa ma defar ko. Derrière tout un grand homme il y a une grande dame. góor gu fi raw sa jigéen a tax ñu raw nga raw. góor gu fi dégg mu naan damay waxtaan ak sama njëgënaay du waxtaan. dama ni góor gu dégg mu naan sama njëgënaay lay waxtaanal day wax lu ko amul. xalifa njëgënaay du wax. Cheikh Mar njëgënaay du wax. dégg nga ma ne Jaayiro mim xalam dala Muhammad di nga xam ne moom lañ la tuddee waaye ma àndoon ak moom. nabi rasulullah lañ la tuddee waaye Babacar àndoon ak moom. nabi nee na booy seet ki gën gannaaw man Babacar laa. nabi nee na ba ma tumurankee Babacar moo ma jëkkal. nabi nee na ba ma ñàkkee Babacar moo ma dooleel. nabi nee na boo léegi yow xiyam Babacar yi doon deuxième ba. maay premier Babacar yi doon deuxième ba. maay njëkk a dekki Babacar moo doon deuxième mu dekki ba. sama kaw la aljana maa cee njëkk a dugg sama néeg Babacar mooy deuxième ba. bàyyi ba sag baara Mamadou Cheikh Talla Moustapha Thiatou mu tëdda. Cheikhul Khadim Cheikh Bamba. Cheikhul Khadim Cheikh Bamba. Thiatou Moustapha. yal na la yàlla teral ci mouchoir àjjana ya. billaay ku xeeb mouchoir ëllëg naaj bu tàng ba ci ca kaw asamaan boo xeebee mouchoir di nga xam. ñëpp bay ñaq bay guus ku amul mouchoir da ngay fonax. ngeen ni ma mouchoir bi ëllëg yomal xiyam yàlla nañ ko bokk ci aljanna. bàyyi ba sag baara Mohamed ak Cheikh mooy bëgg a joola rasulullah. borom gusa mbuur mooy bëgg a jooba rasulullah. Serigne Assane Kane ji mooy bëgg a jooba rasulullah. lu mu wax. billahi lam yaati. Cheikhul Khadim nee na billahi lam yaati. lu ma ca teg lan la wax. walaysa yaati. misli ibni Abdullahi la wax moom rasulullahi. Serigne Touba nee na ki may bëgg a joobe kenn rek mooy Muhammad. ñu ne ko noo koy bëgg a joobe mu ne waat ci yàlla.